siren yi lepp choona la bokko nit ki na yak bayyi tiine wula mo poccho begaluma la jaral ah nga bayyi ay joxal nga bayyi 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 ay bok ak de kondo li rek la waya xolal yeey suli suli buki buko yapatul bay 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 diko yap bu len di sonal guer naw du melni la yeey jojo fajul jojo mer mu yag la xolal sulase Gis nga dama ni contane bo contane ci man ben rek sama contane mën na sa contane fuk ndax sama contane fu mu fekk sa contane da ka nan tias yëkëti ba ci kaw door ci souf diko roku rek diko roku rek nga ni ma hey tax yow jaal fu la fekk nga jënd ay lancet rek di xot situé ji ni lancet eh ni tamit lancet li moy modou bi xew legi ma so ko pour nga bengal la ci ay li de tay mo wala dama contant le tay mo wala dama ay wo eh mu xew wa jek le lan la eh yo yo la ba def ni yo xana xamo yi xamo yi de ah yi gen mom ya ila ghilala wala dama la dam mon bi man bayina sax bi man ki bayina wallahi wallahi kan me yow la am xaar eh eh ye ay ma ngi ni de ñew la hay ta khidallah ay pitire ji di way wallahi wallahi ñata ti lawul ah yow ay xam na ko ay wallahi xam na ko wallahi wallahi ay khalis wallahi ja di rew mi tang na de wallahi eh eh na ko la sa kilim do yi mo ta wa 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 ni ko la mo ki man da mel ni dem da melni lima a fa la ko man dama ko wacce mo la wacce la setan bu baax ne wa a fa la ko dafa melni xama do sama dogal fa la wax yow kan nga yeb te yaaka nga dina yaq sama temps tok fi nga ma avolo da mel wad yow na xamal sa bop tay na dina la xamal sa bop yow ak sa leel bu bon bi mu tok na enveloppe man dina yow lan lay doy sa zan gi xama keur gi sama keur la ma bëgg nga jukk man ka jukk na tan tank bu mu teggo ti fi ñak fay da ba bëgg ni mu def ak tayal bu fort be oui dum bu ko waxtan hmm tu sais que dama wara voyage wa te man yow la bëgg assurer na sama ginnaw top tol ma paag ak mère bi hmm ñene kër bi comme ni nga ko doon defé n'est-ce pas
parce que ya gëna yagul mais bala tabaske jam inshallah rabbi dina ñu bis suma ñëw boba lepp lo bëgg tabaske nga waxoon ñu xéré lepp ok té nak wa côté bëli fexel ba bu leen may lu ñu wax lu am sa bu la dara sangé melal ni nga melal d'accord d'accord xam nga sa papa ak sa yaay comme sa mbaa ak sa yaay la leen jappé ça c'est vrai dama bañ ba lool la leen wowe man leen rek mo may déranger ñu fi nara tok man kassé tedd ci neeg bi man kassé lool mo mën mo oh toi aussi oui man yow mo tedde fi yow kassé mu leer nda nga wé tedd sama place jël sa ngegenaay taf sa kaw du ben lu ñu télé ben allez kon xamu ñu def bu clair da luñ amé nga génn jakarlo étoile polaire mu leer la ni man ngay gis Daniel da na ay nuyo yi ak fay yeb indi ma fi ndax yow la wa koñ bi jowe man ma la koy wax yow nday jay mu no jël sa gorob yow yamale ko ki fi ne nday jay nga jël ayda def ko mbam liggey bi ci kër gi yeb moko yor ayda kenn xamul lu mi nuro kum djegi sam ndax doko nan lo nak la bëgg na fi jeex ndax ayda sama mbokku la lenn rek la la xamal dang koy mëna yor yor ko mu no ko yor ma dem ba ca kër nday ma kër bayam te ñooñu buñ ko mën ta lijeenti man mi bey ma ko lijeenti ndey be xana ayda mi ngi doga don sa mbokk man ndey be xamone ayda sa mbokk la yow nak li la fi indi moy lo xam waji sama ni ma yone sama keur gi yara ko sama njabot ak sama gor man mi ma ko xam te ma koy lijeenti du yow yow nak da nga setané nak bo setané wul won do ñew tok fi di ma wax numa yore sama keur ak numa ko yore ak numa yore ayda ayda xamna ni ma ko yore xamna ni ma yore mo ndax man ñom ñu sama gor lañ ñom ñepp la yamalé ndax man sama dom yepp la yamalé yaw nak ya am sa setan ñew di xol numa yore sama keur ak numa yore wu sama keur waye dama bëgg nga teyé sa bop nak li nga bëgg doko fi amé lo xam ba yobbu ko ci biti mom ngay wum ndey be ta doko am doko ma sa am ndax duma la ko may ta ya war nga ma xam ndax man ñakuma fayda ba sama gor yi ma yor leen keneen di jige fe dama wax numa leen di yor yaw doko ma sa xam xam ma mënon na nan ni la ko yor na la ko mais doko ma sa xam gennal ci biti man dama xam ba paré ndax bédd mé pitti ñepp yow lañu ngawti ngawté wa baxna la la yégal man da li ma la wax na la ko té wax ci nak lu ko guddal lu ko gattal ay da mom da ngeen koy mëna té ku leen ko té mëna ko fa ngeen nangul li dara day jënal jënal la sa gattay ba naka gën wa jënal dina gën wa sa gattay suma kat sa mala wa ci biti wa ci biti waye nak ma lay xaar ci biti rek jënal ko ñe ci biti di nga xamni ma ak yow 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 amo lo wax sax yow saytane nga rek itane ra taxam mel ni nga mel saytane la taxam mel ni nga mel bi la ki mo setané yow tubal fa kalama salam mel nga ni nga wara mel waye wër na la ndax sa setané fo tollu di wax wax nga wax wax ba ndulo toni da nga wax ba daju salam alaykum salam alaykum alaykum salam ay ci sama sama ay ci jam sante alhamdullah ila la ci lat la dafa genn dafa soli no xawma nak parce que bu muy def tagul mo tax mën na ko xaar da amul heure de man na ñu li mëna ñu ci kaw légui est ce que mo tu baye sama numéro ñu ñëw ñu xam ko sama ñu waaw ñu ñëw ne ko woon de Allo? Waaw daaw na nga def? Alhamdulillah. Barakallah. Naka ci wonay nak? Passonu. Ah alhamdulillah. Wa ma jamm bu baax. Ni ci jamm alhamdulillah kay. Barakallah. Adir afang bi mi ngi top do baax. Alhamdulillah kay fu tolni. Xifuma, maruma, raflewuma. Lu tirim mu fot. Ta nak passé ak ko man du passé yene passé mi rasé. Day passé mu ni ñaret twarkal mu ko yalla ko wacc rek mu ma sha Allah dig nañu de dig nañu ayur gaf
bam ñëw ci kër ga ba lé kër gi dafa yulléku torkal la kok bo ay waxam bu dé bu ma wax ay waxam bu ma la ñooñ wa kay yow bo woté la téel ak sa rek mo xali xew lepp aha wa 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 ndeysaan wa wa torkal la kay aha dé bu ma ci tek torkal la ah lool da baxna néna yéré bëré la ma ci dit mom ngay mom ma la ñaanal rek mom ngay ma la ñaanal bu baaxa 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 baax billahi wuté nga ñuma xam dé doyuma dom dé billahi doyuma dom ya ngi may won ni may sa bay dima sagal sa jabar dima sagal dima sutural su mu leen am won mu ñaaw ni amna ño xam dé bo billahi bo buul may ñom damay jënd kër kër ñu fi dara um nañ ñu ay nañ gaaf waye sant yalla rek sant yalla ma jox la ko nango nam nak neen dala nam amuy ko wa ka egal ci bir tor kan la ko lu xol xamni mom ayo gaf mom da nga judd rek de nga mam lepp ba tor kan la